ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di tuubal yàlla di leen balu xaq li dox suñu diggante ñuy dénk sunu bopp di leen dénk ñu sax ci ragal sunu borom subhanahu wa taala ñu fàttali sunu bopp di leen fàttali lu am solo lool alquranul karim addu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci ay xadis yu bari muy dëkk ak dëkkandoo mbokk yi sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a li yàlla gën a bëgg ci ñun te moo tax mu bindunu mooy ñu jaamu ndax moo wax ne bindu moo jinne ak nit ngir dara lu dul ñu jaamu li mu gën a bañ mooy ñu bokkaale ko mu lënkal ñaar yooyu wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale kenn wala len lum ca teg wa bil walidayni ihsana seen ñaari way jur na ngeen rafetal jëm ci ñoom lum ca teg wa bizil qurba say mbokk na nga rafetal jëme ci ñoom lum ca teg wal jaaril jun sa dëkkandoo na nga rafetal jëme ca moom wa saahibi bil jan soo dee tukki sax ka nga dendal na nga rafetal jëme ci moom wabni sabil na nga rafetal jëme ci doxandeem bi dox jaar ci dëkk bi te jóge fu sori te sonn mën naa am sax amatul lu ko jàllale na nga ko dimbali ba mën a dem wa ma malakat aymaanukum ak li ngeen yilif lépp nag ñu nekk seen kër te bokkuñ ci ñooñ moo xam ku mën a doon na nga ko jàpp téye ko ngir yàlla te nga rafetal jëmee ci ñoom sunu borom subhanahu wa taala nee na bëggul nit kuy puukarewu kuy wane boppam kon laaya bi fa mu tàmbalee yàlla wax ne nanu ko jaamu te bu nu ko bokkaale dara yiñ ci boole yépp yu ko ñor la lool ndax saa bu tuddee dara rek da cay teg la neen waaye mbokk yi li ñuy waxtaane tey kon moo di dëkkandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci wax yu bari lool ndax moom dafa wax ne nit du gëm mukk yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngëmuk nit du mën a mat mukk li fekk ay dëkkandoom amuñu kóolute ci moom amuñu kóolute ci dëkkandoo boobu ki ñu amul kóolute ci moom ngëmam yàlla matut jële na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jibril alayhi salaam di ko dénk dëkkandoom di ko wax ne yaa muhammadu rasulullah na nga sonn lool ci sa dëkkandoo ci jàppale ko su ko soxlaa ci su tiitee nga dalal xelam waaye bu ko tooñ na nga daw sa xaq sa digganteeg moom di ko wax bul ko fàttee na nga ko bàyyi xel ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne yaakaaroon na ne sax kon dëkkandoo daa war a bokk ci ñiy doon kon dëkkandoo am gu mu am solo looloo tax loolu am jële nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn xadis bu Buxaari Muslim bind ci seen téere yooyu nga xam ne xadis bu wér rekk lañ cay bind mu wax ne Jibril daal bàyyiwuma di ma dénk dëkkandoo ba yaakaar ne dëkkandoo moom kon dafa war a doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo giñ wax ne amul kenn koo xam ne ngëmam dana dëgër su fekkee ne ñëmu dëkkal amuñu kóolute ci moom mooy day jël seen alal da leen di tooñ day toxal seeni wax da leen di yëddu
dëkkandoo boobu nga xam ne ñi mu dëkkal su leen jubee kenn ku ne noppi ku dégg wax nga noppi kenn wóoluwu koo bàyyeeg sa njaboot kenn wóoluwu koo bàyyeeg sa alal kooka su waxee ne gëm na yàlla it yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooka gëmut yàlla bokk na nag ci màndargay gëm li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax moo wax ne képp ku wax ne gëm nga yàlla gëm yonentam doo lor sa dëkkandoo doo lor mukk sa dëkkandoo da nga daw lor sa dëkkandoo képp ku wax ne gëm nga yàlla gëm nga yowmal xiyaam da ngay teral sa dëkkandoo képp ku wax ne gëm nga yàlla te it gëm nga ne yowmal xiyaam dana am da ngay wax dëgg te ngay wax lu baax lu yiw walla nga noppi loolu nag day wane ne nit ñi dëkk boole seeni loxo jàppalante am na solo lool ndax lu la nit mën a bëgg a jariñ su soreek yow lu mu mën a bokk ak yow su wàllu amee balaa wàllu ka nga dëkkal di sa dëkkandoo mooy jëkka wàllu kon mbokk yi may dénk sama bopp di dénk ñëpp ñu daw lii xew ci suñ diggante ci àq te bokk na ci lu ñëpp xam ñu wax ne nawet bii rek bi mu tàmbalee taw fii ci suñ gox bi kenn ñëwut a ji lu tax ndax kenn ku ci ne yaakaar na ne soo jiyee jur gi dañuy dikk ñaaj sa tool su saxee ñu jël ko moo ne jur gi ñu ko moom dëkkandoo yi rek ko moom su fekkoon ne kenn ku ne def na ci boppam ne man de sama gàtt bii li muy tuuti su ma ko yeewul su ma ko bàyyee dana dem ci tool diw te dana fa sempi genn dugub te loolu àq la yoo xam du ma ko mën a fay su fekkoon ne ñëpp def na loolu seen bopp kon tey jii kenn du toog tey jii ñu toll fii ñu toll kon dëkkandoo digganteem ak mbokk dëkkandoom war naa def jéemalu jule ci boppam ne am na lu ko war ci seen diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit mënu la wax mukk ne gëm na nga reer ba suur te di jaaxaan di nelaw sa dëkkandoo xamu xiif fanaa ne xiif nga yëg ko mu leer la nañ na reerul moom njabootam yow nga reer ba suur jaaxaan ba desal nee na nit ki su waxee ne gëm na it ngëmam des na sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikk wax ne kan mooy jël ci man yii juróom abu hurayrata radiallahu anhu daal di taxaw ne xanaa man suñu waxee abu hurayra ñu fàttali ko ñépp ne mooy hurayra mooy muus mu ndaw mu jigéen dafa dogu woon ne bëggul dara ump ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu wax ne du denc soxna ndax su dencee soxna wala mu yor njaboot ak doom day yittewu ci ñoom ba sori yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu tax ñu koy dàkkantale noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku soxla juróom yi ci man mu yëkkati loxoom ne xanaa man yonent bi ne ko na nga ragal almaharim bakkaar bu mu mën a doon na nga ko ragal na nga ko sori soo ko defee jikko ji ni taggee ku ne te mooy jaamu yàlla yow jaamu yàlla nga bu wér cëng ne sa nekkuk jaamu yàlla lu wér la des na la ca bind yow jaamu yàlla nga nee na mu teg ca ne ko warda bi ma qasama allahu takun agna naasi ni yàlla séddalee na nga ko nangu ndax sunu borom subhanahu wa taala moo séddale ay cëram nit ku ne ak la ko yàlla jox ne yàlla bindee na la neex bu mu la naqari na nga ko def coobe bu la joxee bigal su la xañee bigal su la joxee dara ji na nga bég su la ko xañee jox ko ka ne na nga ko nangu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax noonu nee na soo defee noonu danga nekk ki gën a appum koom ci doomu aadama yi ndax nit ki su du doylu di xool la kaneen am lu mu yor lu mu bari bari du ko gis mu teg ca ne ko wax sin ilaa jaarika takun mu'minan da nga rafetal jëmee ci say dëkkandoo soo ko defee des na la boole ci ñi gëm ahbib linnaasi maa tuhibbu li nafsika na nga bëggal sa bopp li nga bëggal na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp soo ko defee da nga nekk ab jullit wala tuksiru dahka nee na bul bari lool ay ree soo ko defee ndax ree ju bari day rey xol kon mbokk yi nañ daw lool ak tooñ nag dañuy wax ne ñaar rek la jël alali nit
ci lu dul dëgg baneen ba ca des it fexe ba neenal ay waxam toxal ak dëggam teg fa ay neen loolu nag nit ku am doole rek moo koy def comme ëpp doole sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne jël na àqi doomu aadama ci giñ wala ngay waat bu jël àqam sunu borom subhanahu wa taala bind na la ci ñi nga xam ne ëllëg sawara la ñuy dëkk te sallallahu alayhi wa sallam laa yantiqu anil hawa kon may dénkaat sama bopp di dénk ñëpp rek ñu fàttaliku ci bind yi ñu wax ne ñoo ngi toll ci jamonoy liggéey ñu yor jur gi yëpp nañ ko téye ndax tooñ baaxul te sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku jël àq doomu aadama lu mu tuuti bind nañ sa gett yow ca sawara fa lan lay wet am saa bi bu ko laaj ne kon su dee lu tuuti nag mu ne su dee lu tuuti sax bu gën a tuuti fépp suuf yal na nu yàlla jégal yal na nu yërëm yal na nu teg ala siraatal mustaqim amin bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.